هذا الخبير والكبير ما لا يقول من الحال هذا الخبير والكبير ما لا يقول من الحال yep xamna ñi wéel programme rek inshallah rabbi tay nak tembi le indi tawhid la wax deug yalla ñu ci andal moy seigne jibril diallo yakana ni mom kenn ko présenter ci communauté bi ndax té sa suné magal dinañ ñëw fi ñu manam doylo xam xam bu sel bu rafet té wax deug yalla lepp li muy wax rek té yalla rek tax ak yaronte sallallahu alayhi wasallam ak seigne papa la ci gi wami dam kenn ko ki yakana xam ngeen ko bu baax muy ndul len ñu wax de yalla ci tawhid parce que ku ne xamne jamono legi tawhid ne buñ ko wax yakana de may introduire rek moy que yalla rek suñu borom bi mom mo ñu sak dañ koy kennal ñu ko dënd ak lenn donc xamna ci principe yoy na di tawhid non ci lañ ñuy wax de yalla suñu conférence indi ñu tewlu ko al malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم بسم الله اكفنا الأكدار يا الله صف البقاء به لي فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأطلق فيك يا الله واجهتك اليوم مرتديا فوزيا بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقبل سؤل يا ملكي بلا حساب بجول منك يا الله قدس سري يا قدوس مرتضيا عني وعنك الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كلي من عيوب نفسي بطي منك يا الله وبالمهيمن نشهد بشرائك ما قد بعت سرا إلى جنات يا الله أنت العزيز الذي أبغي بعزته عزا يخلد التكريم يا الله أمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته lu jitu lepp ñu ngi sat yalla suñu borom mom ñu may fekke li té dal ko yaakaarna lu way ñaka sétlu war na mëna sétlu kan ni digënté tabak rek wala ñaka ci mu jël lu bari xew na fi bakka ñu bari rot nañ ci wañé ko amna ci man wañé ko amna ci wër bu yaram ñu nak bu ñu yalla tané ñu mën ko fekke té dal ko wones nañ ko sant ndax sax rek may waxe ben mbokk ci gannaaw ken ni magal biñ ci mujjé amat bi wuté na li nu ma ci démé tam xéblu wul ndax yalla daw xañ nañu jotay bu melni ci xam xamam waye ren li lu mu tut yalla mo ñu ko may ci yermandé donc war nañ am señ señ yu ñaan ko mu may ñu déwen lu raw li ci xarañ ndax man da ko té bisu sant la
donc amul lu touté ni ci amul lu touté la xamné manes nañ ci mënañ ko ci santé yalla suñu borom bu lolu wéso di nuyu mbokk ñepp di baalu ñepp ak di baal ñepp ak di jital ci ziar bi señ papa ak señ xarit ak ñi ñu leen di jappalé ci liggéey bi li ma leen waxone xana bolé biñu bolé ci daara ji la wala mbokk digënté talibé ak talibé mo tax ñu may andi fi dé mais du ciagino amna fuma len fi fete ci deug deug donc ma ngi rafetlu yeg yeg bi yalla ci yalla jitu yalla ci yalla mutti inshallah li ci dess tam mbokku talibe yi gor gor bañu am li yalla nako yalla nangul lu ci way manon ren yalla ma lu ko upp lu ci way jambat ren yalla bako jambat dewe danaka seigne khadim resume na waxtan bi lepp luñ ci wax ay detail rek lañ ci yox parce que pour commencer tembi moy tawhid manon lañ waxtane lu nek mais le fait que tan nañ tawhid moy woné que ni tawhid luñu ñor xena peut-être pour yombal pour gëna yombal ki bi ñu jëkke ci définir tawhid parce que baatu arab la parce que tawhid boko waxé linguistiquement ci arab da fay dugg ci mo bu ñaan wahad wahidu fa huwa muwahhid wal amaliyah hiya tawhid moy out len nga benal ko do am tend do do am ñaar lim bu commencé ben yam ben mënul am ñaar mënul am lu mu tendal lolou moy tawhid mais buñ ko xolé ci walu islam moy concept ba xamantene ultimate unity of Allah moy benu yalla bu ultime bo xamantene dara jël lu ko dara jëgé wo ko te dara mënu ci top te lolou boko xolé danaka diine lu mu yaatu fa la commencé fa la yaa li ci dess ay detail diine niko cheikh ma do ma waxe wal haqq badul abd bit tawhid wal fiqh wat tasawuf majid lu way mana def ñeekel tawhid bo amul tawhid lepp lo def ay jaxala mu ngi melni sa keur boy tabax bala ngay xalat peinture sa keur wala nga wo abou cissé mu defal electricité wala nga out ay tableau d'art dikoy décorer sa keur da ngay tabax sa keur ba pare tawhid moy keur gi ngay tabax julli bek wor bek mokal alquran bi dara du sifat astaghfirullah julli fara talebe li bëgg wax tawhid rek mo man ti ñak bu tawhid amul lepp lo ci tek amo dara bu jëndon sey buntu jënd sey sey lampe rafet bo amul keur amo foko def tawhid nak jaamu yalla lepp fa la commencé fa la yépp d'ailleurs peut-être que je vais aller plus loin dama nan tawhid du rek jaamu yalla c'est le sens même de notre existence li tax ñu nek waxuma ñu nek lutax ñu nek ci kaw suuf lu tax ñu nek tawhid parce que yalla da fay wax ci alquran ne wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma baynahuma la'ibin yalla ne bima sak asaman ak limu yaatu bima sak suuf ak limu yaatu ak li nek ci digeenti bi yalla ne fo taxuma jox motax cheikh ahmed yassine abdou rahimahullah da lan wax yalla du tiax yalla du fo te pom yalla ëpp na setan fo andi wuñu fi donc alquran question bu am ci alquran mo koy tontu alquran moy firi alquran lu la reer ci alquran ci bir alquran nga koy fek donc yalla dene bi mu waxe lolu ba pare da ci tek ne ma khalaqnahuma illa bil haqq dara taxu ñu sak asman ak suuf lu dul deug jojju nak ñu koy fek ci suratu zariyat fi yalla di waxe wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun jinni lu ñu bari nit ñi lu ñu bari dara taxul le taxul yalla sak le lu dul pour ñu jamm yalla te jamm yalla wessul tawhid donc tawhid c'est le sens de notre existence bo xolé ba xol danaka yonenti li ñuy bari seeni lak seeni culture lu muy wuté ñom ñep tawhid ak la ci indi yalla dafa wax ci alquran wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni ci manam amul ben yonent bu mo so yoni lu de ndema la sante pour nga wax ko ce peuple lor la len sante moy ni ben yalla rek am nañ ma jamm donc tawhid moy jitu ci diine moy diggu doomu diine moy jeexitalu diine motax cheikh ahmed baba dan wax nan wa afdalul ulum bi itlaq ilm al tawhid bi ittifaq xam xam bo mané am jeexitalu moy tawhid parce que borom xam bay dañ nan nit xam xam bo man ci sax wax ma la xam xam diine de te bo nekkon bo do jang astronomie wala nga do def medicine wala branche bo man ci def bu la ci yalla maye tawfiq lo ci sori nga xamne jeexetal bi mo ni ben yalla xam xam bo man ci jang bu la yalla maye tawfiq bo ci sori muy philosophie muy lu man ci don ni nga xamne wax ci yep xam xam yep bokku fuñu soxé ko ci al alim la joge ci tur yalla al alim te xam xam yep day jeexetal ken ben yalla rek am
muy sa aduna muy sa dunya lepp tawhid rek mo tax motax yalla sakñu te mom moy suñu jéxital mais tafsir barax li wolof di wax nit bala ngay xam fa nga jëm nga xam fi nga joggé té souvent dama frère di évoquer ci waxtan yu bari li may def suñu premier jour d'existence bi yalla saké suñu mam adama ñu nekk ci digam li fa xew ci jour bobu ci dialogue ak ci événement da fay déterminer lu bari ci li xew ci suñu aduna parce que yalla dafa saké suñu mam adama mu ñu fekk fa ñeneen mu fekk fa ay jinn mu fekk fa ay malaka yalla tek ko sen kaw légui bi iblis gisé ni place bimu amone mu ngi koy wadi ñak ndax lu yalla saké ban mu gis ci bopom am ben dialogue intéressant bu am digënté yalla ak iblis bi par jéxita bi moy iblis dafa wax dafa watal yalla nek fa bi izzatika ñaan for la o yenn mu ajma'i ñom ñep lay réro mu tok ni mu ne gis na yalla yoon bi dem ci yow fa lay dem bofu ci la qadanna lahum siratal mustaqim yoon bi dem ci yow fa lay dem bofu ci bu ñëwé ñi ma jarlolé nalé ñëlé ma jarlolé nalé bu ñu paré lepp lu ñu def lu ñaaw ma def ko bo mu rafet ci seeni ba bo mu yakane loloy deug ba paré yalla xaar bo mu paré mu wax ba paré yalla ko paré mu ne waaw mu ne bu inna ibadi laysa laka allahu sultan dafa dula neex mais ñi ma def jamm ñi nangul do sama jamm man na loloy len dara donc jammu yalla daf ci bax souvent nga comprendre kani amna ay element yu la ëpp doole yu liggéey contre sa faveur parce que shaytan waxal lu la neex yalla daf ko may doole daf ko may xam xam may ko experience ba param ëpp ñu chaay chaay parce que shaytan limuy def nit moy gis nga bo démé hôpital li arabe di wax just neup to wala ami di wax feeling pulse nga dem hôpital nurse bi téy sa loxo di laal sa fi xol lu la dal di laal sa pulse di xol lu la dal loolu shaytan di def nit bu ñëwé fekk nit ko xamantene da nga xaw oyof diiné ni jibril diallo bu muy def moy lepp loy def daf la koy oyofalal ay li gram gën daf ko té xéena suma nga moytu gëna suma nga delu wacc ba nga dem mu nekk routine ci yow bu gisé ko xamantene dafa deggu ci diiné daf lay jema fatelo ay principe dem ba nga xamantene shaytan pour man rapport bi am digënté nit ak shaytan pour man oppression la shaytan dafa opprimer doomu adama daf ko note te pour moi note bu gëna violent bu shaytan def nit moy bu gëllo nit ni warna utal borom am borom yalla bi la sak ken fa kew la tan khalaqa al insana fi ahsani taqwim sak la sak bu rafet shaytan gëm lo na ni man nga jël lenen wala man nga jël kenen nga morom ko yalla nga gëm ko nga top ko pour man lolu da fay dépasser sax cadre oppression parce que da fay retirer dignité nit ci nit parce que nit bo mané dem jël xéer wala bant nga yatt ko dafa ko bamu rafet ak fi nga tollu ci yalla ngay seuk dikoy jam pour man perte na ses dignité wala ko karam na bani adam bi perte dako parce que nit ëpp na lool té shaytané daf koy def ba nga gëm ko da ngay xol société ñi xamanté dañ leen jamu xëm di nga gis nit jël or bi mu denc yépp mu dem yatt bant wala yatt xéer daf ko yalla jël or bi tek ko ci kaw limu yatt té jamo gi amuñu lu lekk mu ñu sokku dikoy ñaan lu jabon ji lekk pour man dignité doomu adam nekatul fofu té lool oppression bu violent la bu shaytan def ci kaw nit motax de temps en temps yalla di yundi ay yonent pour ñu ñoo génné ñoo ci jafé jafé yoy motax ku yalla baxé ku nek yalla dafay mouri sa beut nga xamé tawhid mais ku yalla note xéna do gawa gis note bobu shaytan def ci yow parce que bien que sallallahu alayhi wasallam di sogo ñew di won ñi ci ñu wuyu ben yalla bayyi seen yalla yu bari gay nañ ka dañ ñuy fonto li lañu fi fekk suñu mami di def ak affaire yu mel non donc ñom ñu daan def pour contre yentou bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan ut ay nit ko yoni pour ñu dialogue ak yentou bi sallallahu alayhi wasallam parce que dañ xam ni ñaar ci jikko yentou bi sallallahu alayhi wasallam la ben borom xel la ñaar ku respect ay mag la te borom xel rek la mëna waxtaanal donc fuñu gis ni ko am xel ñu ne dama nga waxtaan ak yentou bi sallallahu alayhi wasallam ngeen am dialogue na seen tax man nga ko convaincre fuñu gisé mak ñu né dama nga waxtaan ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bes am ben mak bu tuddu Hussein ibn al-Mundhir am mak la wadd borom xam borom xel ñu né ko yow bo la né ñaar yépp dama nga waxtaan ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam
mu ñew wax ak yent bi ni ngay def suñu mam yi fekk ñu ko fi woon yaangi jaxasi dëkk bi wax wax ba pare yent bi deggu ko ba pare nak legi dama lay ñaan ay dama lay laaj ay laaj nga tortuma ci loko man ak noko mané mu ne ko salma balal ak laaj do na neex yent bi ko ñaata yalla ngay jaam mu waji lim ba yegg juroom ñaar mu ne amna juroom ben yalla ci soof amna ben yalla bi ci kaw sama pour la ni même mushrikeen makka luñuy bon ñam nangoon nañ amna yalla bu nekk ci kaw mais liñu nangul moy mom kessé wu fi nekk il faut ñu am leneen luñuy yeggale ci yalla donc yent bi nekk yow legi bu jabot ki xifé ba sonu ba mu wor la ni seus la bo ñaané ci ka nga yaakar mu nangul mu ne yalla bi ci kaw mu ne bo nekké ci situation bu metti bu sa bakkan xaj nga xamé ñaan nak la ci gënné ci ban yalla nga yaakar mu ne yalla bi ci kaw mu ne yow yow legi naka ngay mané li nga soxlé mo koy def té boy gërem ka koy bolé ñeneen noy mané lool waji borom xel la automatiquement mu gis niké té ay botam dañu muuru won ci sasi ci la trouvé parce que dafa am ño xamanté né dañuy soxla ñu wol leen yoon ñu xamé ko am ño xamné xéena lo manti def sheitan mom na leen té sant yalla kan yonenti ñoo né génné nañu ci notaire bi ñu sheitané nekkoon ba tax tay tawhid xéena du luñu lam lamé ci julit xéena sax dana xaw day war ay juliti kessa tok di waxtan waxu sheitan waxu tawhid ak leneen mais dafa am ben point bu mo bëgg yegg inshallah bu moko temps bi mayé xéena ma gën ko léral ci bu soobé yalla mais li ci am solo moy tawhid ngeeriñam dafa bari ci aduna mais li ci ëpp ci al-akhirah la parce que bo xasse bu gëm ni yalla rek ka fi nek leneen nekatu fi danaka li sama xali Serigne Sadio Badiane di wax nit ñi nañ wax lu leen neex nañu def lu leen neex mais yalla rek ka fi nek moy li cheikh mak bamba do wax bi waji do genné aduna ñu bëgg ko jox poste bo xamantene da ngay jëgé nguur di ci andal biñ ko joxé ba paré mu ne ñak ambition wessuul dem di jëgé ay bour nak nga am ci dara té yalla nek fi lolu ñak ambition deug fala mëna yam ci la waxé won ci qasida bi qalu lakin li abwab as-salatin tahuz jawaiz kullama hin ñewal nga jëgé bour de temps en temps di nga am ay cadeau di nga am accès doto ñak dara mu ne ambition gënul tuuti lolu ci yalla té yalla sama borom nek fi may dem di odd lu neex keneen donc tawhid bo xasse ba am ko xeyna ma jël ben exemple bu ndaw parce que suma xolé fi sal bi xeyna ñi ci bari ay jeune lañ ma jël ben exemple bo xamanteni xeyna dina xaw pertinent tuuti ci jeune yi bo xasse ba gëm ni yalla rek ka fi nek dana nekatu fi danaka dafa melni da nga social ci wala wëru buma daano yaama daane ñepp xam nañu tassa tassahabul kaf ay ñu ko waxe ci wolof ashabul kaf les gens de la wa khuntu wa khuntu bi ma sha Allah ay ndaw lañ won ñu do dund ci jamono bo xamanteni xeyna amo won sax option jamu yalla yo kessé parce que loi bi daf ko téré won mu amul loi bu fa nek mu amul roi bu fa nek waxtine dafa voter loi bu xamantene dañuy téré ku jamu yalla yo kessé t'imagine tu na ci société bu mel non ñam ñu doon ay ndaw comme ñu bari ñu nek fi ci salle bi ba paré doon ay domi notable seeni parents ay ministre ñoo ci biir gouvernement bi mais ñam seen xel xawna té ci lool mënu ñu ko nangu biñu démé ba nangul ni yalla rek am وربطنا على قلوب الإفقار فقالوا ربنا رب السماوات والأرض ñu daldi weddi li kay doon def daldi daw isolé wa dëkk bi dëndi wër ñu dem dugg ci ben xoot ci ben montagne ba fakh ñu daldi fay nelaw ñu nelaw fa 3 siècles ak 9 ans cela se mi atin sinina wasdadu 9 imagine ci Allah bu nit nelaw animo sauvage jang rob ko djebbe ci ken la lu ci pendant 3 siècles sax ak touti nit teud ci kaw souf pendant 3 siècles sax monu la pourquoi parce que tawhid mo fe sortir xol dañu social ñi di ñuy won yalla ëpp doole yalla man ñu ngi sa ginnaw ñu teud pendant 3 siècles bu sax bu len laal de animo sauvage bu len attaquer du ñu len ñu do war ñu len gis ndax la ilaha illallah bi ñu gëmon parce que tawhid dafa fort parce que bo xasse ba gëm ni yalla rek ka fi nek amul dara lu lay jaxal ci aduna musiba wala naxar lu mu metti yalla dalay dole ni genn ci
peut-être ben exemple bu gëna tiss bu dalon sahaba yi ci jamru bu jëk moy bisbu yent bi sallallahu alayhi wasallam gënë aduna mu doon bisbu metti ci ñom parce que da ngay comprendre que ni sahaba yi seen aduna yépp dafa centré won ci yent bi sallallahu alayhi wasallam seeni waxtu seeni dekk seeni activité yépp dafa centré won ci yent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xey ñu na la sank bi nekatu fi ñu jax ni carrément té ñu bari ci ñom sunan seeni doom sunan seeni papa mais mënu ñu comprendre que ni yentou bi sallallahu alayhi wasallam dessé da mu dem ba nga xamantene Umar ibn Khattab taxaw né ku wax yentou bi sallallahu alayhi wasallam deena ma ray la te deug la won ci mom parce que pour mom naka la ñuy def parce que là c'est aduna yeb dafa centré ci yentou bi sallallahu alayhi wasallam yentou bi nekatu fi mu ngi melni kuy voyager ñoo nga ci ben carrefour xamoo fu yoon bi nek bo jaddé doto gaaw ñëwaat julli ni ci situation bobu lay nekkon moy li Cheikh Sidi Hadj Malik do wax ci kee bi wa kana qad ukhlifa Uthman wa ukhbira Faruq wa uqida Layth bin Wasam wa arjafa an-nas wal ahlam dhahilatun lawla al-atiq lamat an-nas bil ghumam nga xol bus bi day non julli ñepp tis biñu am yepp ko am lolu nakari bis bo Fatima mo la ëpp lu nakari ndax perte na baye ko am lula nakari Aisha mo la gën mo la ëpplu nakari ndax perte na jëkkeeram ko am lula nakari Abou Bakr mo la ëpplu nakari ndax perte na meilleur xaritam mais Abou Bakr bobu mi perte meilleur xaritam mom mo recadre nit ñepp mu wax ju fort xeyna wax ji boko traduire ci wolo sax ñeen ñi man ñu wax xawna ñak tekkel parce que Abou Bakr dafa taxaw ci situation bi ñi naan ku neena yentibi sallallahu alayhi wasallam deena dama lay rey ñi na yentibi deewul dafa lafu dafa ñewat wax ji commencé bari mu genn mu ne len man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat wa man kana ya'budu allah fa inna allah hayyun la yamut ma traduire ko literalement pour nga comprendre message bi Abou Bakr ko wax mu ne kep ku doon jaamu muhammad la wax sayyidina muhammad xolal ngiru dundu yentibi amul fo gisee sahaba wu tuddé yentibi ci trop musul nek ba ci ay domam rasulullah lañu wax parce que yalla daf ko len daf len ko téré mais bis bobu daf ko laaj Abou Bakr aw Muhammad bo ko la wax ko sayyidina waxul dara kep ku doon jaamu muhammad deena fu mu leer ku doon jaamu yalla nak yalla bi fi nekkon bala muhammad mom mo fi nek ba suba Umar ne mu melni dañu pes may soga yew ma xamni deug yentibi sallallahu alayhi wasallam deena mais yalla tuddé ci lañu ci non la ñuy jaamo yalla parce que motax c'est important nit kepp koy andal ak koulay won yalla ak koulay xama yalla parce que Abou Bakr dafa amone xarit bu ko xamal yalla parce que yalla bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xaritam motax bi gaay jaaxle ba jaaxle mom rek la yalla may fit ak xel bu dal pour mu recadre bopam recadre wat ñepp xamal len kan ni ah yalla bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fi mais le ëpp yalla bi sallallahu alayhi wasallam ngi fi moy yalla lolu ay ñaar exemple yu ndono rek ci njariñal tawhid ci aduna mais njariñal tawhid deug al-akhirah lañu koy xam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni man qala la ilaha illallah sadiqan fi qalbihi kep ko wax la ilaha illallah mu deggu ci sa xol man to lu safa wax la ilaha illallah yom na to way mu degg mom mo jafé motax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa indi ben histoire bo xamni al-akhirah lay xew xewagul mais puisque yalla xamal nako yene evenement yi buñu koy jangal woné bisu pench nit dina ñew parce que bisu pench yalla buy juger du don ay wiklo ñeppé gis mune ya gis bénn jamm yalla bu ñew ñu andil ko ay jëfëm mune 95 sigil mune dañ koy andil ay carnet yo xamné 99 carnet yépp ay bakkar mune carnet bu nek buñ ko lalé doyna fu beut ya yalla laj ko li lepp ndax amna lu ne ci social mune dedet lepp ma bref mune li lepp ndax am nga excuse mune dedet li lepp tay ak top bakkar motax ma def ko yalla ne ko li nak moy say bakkar mais say hasanat ben carte lañ lay fi amal bakkar di ñaata la 99 carnet hasanat ben carte kessel mune yalla ah mais carnet yi ak ben carte yow tam ben carte bi lu may jëriñ xamna fi may jëm rek gawema quoi yalla ne dedet fi dañuy atté dañuy tek say bakkar ci ben balance tek carte bi ci ben balance ñandi carte bi la ilaha illallah rek ci nek ñu tek ko kan yeb naaw yalla ne la esprima ismu allah shay amul dara lu gëna 10 tour yalla parce que la ilaha illallah mo dafa deggo ci yow
def ngay njumte yu bari te la ilaha illallah du lak la ilaha illallah ci xolu julit julit du lak motax souvent xena dina yegg ci point bobu inshallah dañ ñaan dafa am ñaari façon yi shirk dafa am shirk akbar ak shirk asghar shirk asghar liñ doon expliquer depuis sax moy shirk akbar moy dem out leneen dikoy jaamu comme yalla mais shirk asghar moy bokkale bu xawa neub bu feñul motax bo setlo conseil yent bi sallallahu alayhi wasallam don jox jam yi bala mi gën aduna da fay melni ben parent buy waji décédé baye njabot bu sew te amul ku len topoto tellement que dafa amone souci ci njabotam ben hadith bon wax bo xamanteni je pense que 2 mois avant yent bi sallallahu alayhi wasallam di décédé mune lima gëna ragal ci yeen lu ay jamu xërum da dépassé ngeen fofu seen dignité ëpp na fofu légui waye lima rek lima gëna ragal ci yeen mu dal len moy ash-shirkul khafi moy bokale bu sew ni yent bi expliquer bokale bu sew moy meni goudi nga dem ci Allah bi ci montagne bu ñul kook goudi bu ñul kook ngi gis ay malay tan ci yegg mëno len lamb ba tej ñen mëno len xéñtu ba ñu xéñ la mëno len xol ba gis len mune cheikhul khafi do la men ci julit ay affaire yu sew do len gis do len bayyi xel fek li ngay liggey yeb mo koy yaax te yalla da fay wax ni ci ben hadith qudsi bo Allah xere jotté bo ñewé ka jakar lok man nga am bakkat yu doyne asaman ak souf te dara du ci chef lu doyni non ci ay bakkat la lay gatono ci rahma ci manam sey bakkat sama yonne ko ci yalla dafa am fula go xamantene loko bolel mu genn ci nak ko koy jox lepp mu jël lepp wala mu baye lak lepp yalla du bokk kene dar jomana bopam lool exactement ça yalla do du bokk parce que lam yene wala yule wala ya kulluhu kufan ahad laysa kamithlihi shay yalla du bokk kene dar yalla da fay wax ci alquran ni istabara alladhina tabi'u min alladhina tabi'u lepp lu way tecci wetu yalla wala xawa dendal yalla bu alakhirah di nga digal ak lool lo fonko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam boko tege place yalla ñak nga yontibi lo fonko ci serigne boko tege place yalla ñak nga serigne ci serigne ñak nga yalla te di nga digal ak serigne alakhirah di nga digal ak yontibi sallallahu alayhi wasallam alakhirah bo jël yontibi nga teko ci place yalla dina len da fex ci alquran fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin yalla dina taxaw nga tanga taxaw di tanjo ci nga taxaw comme ni waxon yonti yalla isa anta qulta lin nas takhuduna ma ilahin min dunillah isa do yaam nit ñi ken yok sa yaay ay yalla ngeen kep ko ma sa taxaw ne isa doomu yalla yalla dina taj isa ndax yow ya wax ki ken yok sa yaay ay yalla ngeen ku ko def yonti yalla sallallahu alaihi wasallam yalla dina taj yonti bi da digale ko yonti bi bo ko def digale ko sa borom boko def sa serigne diko digale sa borom deug ben rek la du ñaar l'islam nak desu ko mos desu ci tiof udubulu fi silmi kafatan la sunu borom wax te alquran likoy jëmmal diine likoy jëmmal moy alquranul karim yalla dafa tambale ñun ca tambali ga daldi wat ni alif lam mim ñu ne ko ha mune zalika alkitab bi teer la rayba fihi amul sikki sak ci téré hudan nak lil muttaqin ñu ne ko ñooñu ñoy ñan mune allazina yu'minuna bil aybi moy ña nga xamne dañu gëm ci lu ñu tuddu lu gisul lolu ñu suñu borom wax kon lolu mo jitu lepp mag ñi daan jangale ci daara yi ikhlas suratu tawhid lañ ko daan tuddé ñi jaar daara ñep ci mag ñi xam nañ lool ñu leen ni suratu tawhid li nga xamne ikhlas lañ day wax té buñu xolé ni ko suñu borom ëndé ñu wara xamni lu ko yittel la ndax yeen ñep jang ngeen digënté yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ak baye taxam abdullah yalla wone ko demal nga wote
mu jog di jëm ci mbeduma yalla di jibril ne ko he na dem ci ay mbokam ba nopi mu ñew ci mbok yi wolé abou lahab di bayam di rakku bayam di kilifa mu wote dal di wax ne yalla mu yoni bala muy yeggale rek mu yuxuko ni ko tabban lak yakarna ba jibril mi deg arab xamna lo saga bu reey yeen sa salam ci yarga ci teggine ci kersa dal di seug xamul lu muy wax ndax bayam yalla yi ci wek ci mu wek yonentibi sa salam bugu ko ne neel sa bay waye tabat yada mag ni neenañu qul mo fa newon qul tabat yada abi lahab wa tab ñu dindi qul ji ndax do xol sa bay diko saaga muneko neeko tabat yada abi lahab wa tab manam ngane na kom dina la duma yalla neko neeko dinañ ko duma bu foot ay sagar balolo ami xew xew won ñu wëlbeetiko ñako doon deglu ne ko wa yow sa yalla ji ngay wax moy kan mu bëgg nopi yalla ni jibril deet demal nga ne ko qul na wax waxal huwa mom allah li ngay wax ahad bu ngeen deg ku tuddu ahad bu ngeen dox ci aduna ba deg ni ki de ahad la tuddu abdul ahad da ngay deg waye ahad mom do ko deg ku tuddu ñu ne allah samad lam yalid wa lam yulad manam kenn juru ko te jurul kenn kon kep kuy xol doomu adama bëgg ko tekkelek yalla suñu borom war nga xolat sa bop ndax deggo ak qur'anul karim li doy war deug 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 moy da ngay deug ñu tasawuf am nu nuy waxe ak fanu tollu ñu melni man nga xamni ci sharia lañu wara tambalé xam téré yi fiqh yi bëgg yéeg yeen say ma dajé nit mu ne ma man damay gis aras wala man dama kawé wala ma nga ci diwan mo fatali ko la seigne abdoulah waxon waji rek ne ko ñom dañuy dem aras ah nañu dem ñun dal buñu diké fekk ñu fi té ku fi dik wax lu du deug ñu na la du deug té na ci li seigne touba diglé rek moy jaamu yalla ak liggéey kon yoyu ay xéet la yo xamné lu jara moytu la té serigne bi cheikhul khadim ñen bal ma dafa wax wax ju am solo dafa ni mom cheikhul qadim kep ku ko jappé ludul abdullah wa qadim rasulih yaangi ci reer ñun ñepp fi xam nañu ne serigne bi lamuy diggé muy touba muy taxé da kan lako dig li abdin muridin bala ngay doonu murid fokh nga doonu abdu ndax xam ngeen li gradu abdu munu fi indi munu fi ba abdu go munu fi indi munu fi ba serigne salih mbake daan wax ne liñ djublu ci liñu fi indi te bañu fi moy jaamu yalla ak leggey munu fi indi te munu fi ba serigne bi nenu bala nuy taxé bala nuy mëna dem ci taxé ga faw nu nango doni abdou mune touba li abdin muridin ba paré nak nga womatu jëm fa yall sadiqin nga deugal kon gis ngeen yoni muno tambali rek ni ab sadiq nga te doono abdu doono murid nañu ragne nak murid yek marid yek marirandoy ndax dañu bari
te wutete bokku mu yoon mune ko bu nun koy xame mune lahu mu bi khidma khidma nak dafa bokku ci li deugural tawhid khidma dafa bokku ci li deugural tawhid muno am tawhid te khidma wo xam nga li tax budé yow da ngay yaakar di ngay dundé ci doom adama bobu fum la joxoñ fa ngay jëm moy li baye jibril don fatte li legi dama ko doon wax sang ni serigne bi bi wey juroom mu goor genné aduna bu nangou won and ak bour yeen say bour dina wax lo xamni da ngay xawa seug wa nga xaw xol bor wala nga xaw ko neexal ku ëmb sa sanxal ëmb sa sudul may faté lu ndaw lo xamni ndax ñun dañuy jàng rek ci njabo duk serigne bi dafa ay jamono ablaye wad neewon fi daan def magal gu jot day yoni serigne mustapha salim am ndaw jox ko xaaliss bu bari bu ñëwé rek serigne bi daali bu andé 100 millions serigne bi tégal ko ci 50 millions ne ko bo démé neeku nako jox neew ji doolé mu koy def bu ñettelu at ba waji di ñuat comme que ñom dañuy sétlu mu né ah waji kat dafa melni dima koy yubante def ko yalla suñu borom dogal mu am ci firni ndax xam ngeen ni abbi yi ñaan andi serigne saliw ci magal bu magal gi weso mom day tanal bopam la nguuru ga indi musu ko def ci digeyu serigne touba bi dako dan dar yi mu delo ko wa armée bi yi mu yobbu ko ci prison yi yi mu joxe ko ci yenn beurep yi nga xamni nguur gi dafa wara def nekkon nak model ci tawhid go ragal yalla go muy jamono jo xamni dafa am ben ndongo bo xamni manam dafa defone accident tracteur am ku faatu ca tol ya talibi yi gawandu julle ko roko ñu wax ko serigne bi serigne saliw ne len buñu ko rob en ko defat astaghfirullah nar ko rob ñu wax ko serigne bi serigne bi ne buñ ko rob nañ wo gendarmerie ñu wo gendarmerie mu ne faaw gendarmerie def enquête buñu xol ko faat ñu do ko rob mu ne mom bëggul joxe exemple manque de baña suivre les règles ngen gis ni serigne bi lu beure tay ñu beuri ci ñun da ñuy bako julli gi serigne bi julli ci geejgi yalla xam na ni serigne bi daf ko won ngir kirama ngir ñun ñukoy bako ragal yalla tax mu def ko ak wuuru suñu borom ak doylo suñu borom ndax tuba bi def nako bo julli fi di ma togn té mu xamné mënul faat wax bu borom fu ci dess ko bu faawu ñukoy bayyi xel man ni dañ leena wara jang war leena xam limay jox misal rek moy serigne soxoy bu mbacké xamnañ ni bi fi serigne bi di nekk tout tank la woon waye la bu daan netali ci serigne bi ni ci gëna fess mu ko daan netali ci mu fatandiko ne dafa mësa and ak serigne amsatu ni serigne amsatu ni jaayam ñu ngand ci ñoo mo leen jangal ñu dem séti serigne bi waye neena la muy fatandiko moy ci bës bo serigne bi fatali nako lu mu neew lu upp ñett yoon wala xawma juroom ñaar yoon diko laaj ndax li nga def bala bi nga bala nga koy def wax nga bismillah neena ñaf ko defal lo warga xawma daf ko joxut kaas
dafa war nga jox kop kaas mu nan mu ne ko mbaam ndax wax nga bismillah de wax bismillah mom ci limu fataliko ci serigne bi moy man nga day tawhid go nekkon ci serigne bi motax serigne touba amone serigne bakki bousso muy jangal mom ni di len dal di len xamal dini mu wonbati ko am cheikh ibra muy tasawuf serigne bi newul deble rek dem ci tasawuf dede dafa am yoon yoon wi motax mu bind tasawudu sikhar yobul ndaw ñu ñu ko baye xel bu baax am nit waro am fukki ak juroom ñatt te xamo tasawudu sikhar jaadut dang ko wara xam gustu ko ndax lettre la bu sunu bu le serigne bi yonne yobul la wax yobul bëss bu ñu déné fekk jiko ñu né ay mouride lañ dina lu laaj ana yobul ba mo ngeen def ak mom yamu ci dé mu tek ci tazawudu subhan bo déné ba am 25 ans nga jang tazawudu subhan mu gën la yaatal yamu ci dé bo démé bu doon mukallaf nak moy di moy bu qudus moy bu qudus mom ñi ko xam tawhid rek lay wax waxul leneen téré bi tawhid rek lay wax té légui amatu ñu aw lay gis nga téré yi ma leen di wax bu ngeen tapé YouTube di ngeen fa fekk ay tafsiru téré té kiko tafsir bokku ni ci ñi gëna ragal yalla jamono ji ñu nekk ni ci njabotuk serigne touba muy serigne abdourahman mbacke mu daru mu won ñu mu jangal ñuko ci njangel mu leer kon aw lay amatul nañu gëna goor goor gëna xam yoon bi tarbiyu bala ngay ag faaw nga am fo jaar man day fimne ni ba legi ma ngi ci sharia di jema xam astu ci haqiqa la ca dess nak ñu bayiko ak suñu borom sank ma ngi doon wax ni mag ñi dañuy waxe no xamne gis nga moy li seigne jibril doon wax sank batub la ilaha illallah waxna ko sank dafa melni ñu jox la kaasu café jox la sugar nit ki moy sugar ci yalla moy kaasu café bi buñu nek séparé di nga gis sugar ci gis kaasu café waye sugar ci buñ ko xasse def ci biir café bi café bi moy tuddu ba légui du café lay tuddu ba légui waye sugar sangi ci biir est ce que mën nga leena takali mëno ko da ngay bolé naan rek mba nga bolé tour nitu yalla deug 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 non lay mel ak suñu borom motax ñuy am fu ñuy waxe yeen say nga jang seeni bind man kima daan jangal yeen téré yi da daan jang di firi ba yegg fenn té mom kiko jangal seigne soxay boko jangal man daan jangal yeen téré serigne bi iko jangal seigne soxay boko jangal ko mais dafa daan yegg fenn fu moy ma ah seigne bi fi kat mom seigne bi xamna fi wax man mom fi duguma ci sama xam xam yew yamu fa ab mourid non la wara mel wa am mando ci yenn waxu serigne bi man day sañna tafsirul qur'an ndax jang na ko waye newna lol muy jël tire yene tire serigne bi di ci wax amna yo xamni manam du waxu sax mbolo waxu biiru neeg la ndax ta ag fa sunu borom du tok ci mbolo diko wax dañ ko koy ji muy bañ nitu yalla deug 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 dafa melni iceberg buy dundu di ci kaw rek mo fi ne bu genné aduna yi gëna mën lamu mënon bu fi newul la koy gëna mën motax ku gëmul ni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ñun ba legi yaangi ci grir ku gëmul ni suñu mag ñu bax ni ñu ngi ci ñu ngi ñun ba legi yaangi ci grir motax nañu moytu di jël photo yi mag ni diko def fi nga xamne dañ fay soumé ko wala ñu fay def yenn mbir yi
nanu moytu di jël photo yi mag yi diko bolé wala seeni mbind diko bolé yenn yi nga xamni mbiri aduna la seen xassida yi ñu bind bañ koy bind dañu tollol te suñu borom fo xamni fepp fu ko mbolo di jang malaika yi suñu borom yi dañuy téw té lolu yomb na xam alquran moñu ko wax bo nekki nitu yalla deug deug yalla daf lay bolé ak ay malaika ñu nek say garde du corps ni ngeen gisé non Macky Sall ay motar diko top ñom nonu lañu amé ay malaika motax nañuy moytu nañuy selal buñuy jang seeni khassida yi ak liñu bind nañ ko tek fiñu tek alquranul karim ci selal ban ko foy bari na nit ku sang lako sang moy lamu yor dako xamul mu koy foy seigne Moussa ka neena kepp ku xamulum ndox bo moytul di nga lap té do set ñu ci yalla suñu borom Moussa yalla nañu set waye nañu top ay wasila ñuy top ay wasila wasila nak moy ki xam yoon mi xam fa mu jëm koku ko top mu yobul la fa yalla ñu ba ci xel bu baaxa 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 baax mangi remercier bu baax baax wa daayira bi ak comité d'organisation bi ci organisation bu reuy suu mi ñi def bi donc mangi remercier aussi conférencier bi Djibril Diallo donc si sa conférence bu am solo nga def et puis lu leer leen ñu wara exposer lu leer la donc si li ma comprendre tawhid moy premier bis lié de l'islam dans ce cas donc bi nga xam l'expression c'est la shahada. Donc en opposition avec le shirk donc lola ci comprendre donc jox nga exemple ci ño xamné dañu fami ka ay yeneeni yalla diko jallo ak yoyu donc dama bëggone ñu ramone ko dans un niveau plus bas le commentaire bima ci def rek moy damay xawa téllu wat ci hadith bi yoti bi sallallahu alayhi wasallam don wax parce que dëkk la jamono bi ñu tolloté surtout suñu communauté té yalla dimbali nañu même ñu dul jundit yaakar na tollotuñu fuñu jamm ay bantat yi xër mais lycée li moñu sonal parce que lycée li tam du rubes de suñu communauté sénégalaise la commencé di ci tu sauf ba ci sahaba yi jamono yati sallallahu alayhi wasallam da nañu am missteps yo da nañu am faux pas yi mëno dañ dan wax ma sha Allah wa shita comme ñu ko waxe sénégal bu nexé ak yalla seen djibu sahabe ni ko dan wax yont bi daf len dan xawa sax mel koy tap parce que wax joni daf na dis ci nopam ma sha Allah wa shita bu nexe ak yalla mu nex la même yone ko bu nexe ak yalla fetu sallallahu alayhi wasallam dañ koy wax peut-être 100% pas 100% ñu bay ci xel waxuñu ko ci prene djublu wuñ ci ci reer mais bu ñu yeme rek ci parce que julitam étiquette dafa baax ci mom comme talibé ni mo wara amé discipline julit dañ ko deug ce qui fa fum la yam la yamal fofu yati sallallahu alayhi wasallam dafa téré won ay sahaba nan wax ma sha Allah wa shita té mom moma yati sallallahu alayhi wasallam képp ku dul yati yaangi ci souf yonenti bi képp ku dul yonenti bi yaangi ci souf yonenti bi ba ci yenen yonenti bi yenen yonenti ñu ci soufa mais da na téré ay sahaba nan wax bu nexé ak yalla ak yow da na wax bu nexé yalla summa shita bu nexé yalla lepp waye tam yalla and ak yow tam li ko bëgg waye bëgg yalla rek yaa li yalla bëgg rek yaa parce que jam yalla jégué na la jégué bo xamantene boko sori mu sori la parce que li gaay di wax kan ni nit bu démé ba sori yalla kan mo déplacer wu da nga wax bi bo démé ba sori yalla kan mo déplacer wu yow ya déplacer wu parce que ya dougal ci digënté yalla lu fa xajul won yalla dana wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid c'est dire yalla mo la bëgg na jégué amna sañ nak ñaan ci barké diw amna borom xam yu ko maye parce que Omar ibn Khattab amone jamano ju li ñi manké taw mu ne dañu wo Abbas ibn Abdul Muttalib bay taxu ñoy tibi mu ñew ñaan ndax barké njabot gi ndax yalla nangul len ko waye bu ko bu seus nangu ñaan bi wala
wala faju aaju bi ci nit ki parce que yalla rek kay dogal parce que bo ci bolé lén rek yalla da ci génn parce que dañ ñaan sax pour shirku bu sel bu ma féwonté ma dem hôpital médecin bi yalla may xam xam faju bam wër mané médecin bi né mom wër ñu né shirku na ci lu dé so amé soxna ba dem ci sey bu mën ti doon mu ñaanal mané bu do sey bi sanku na shirku na parce que bo né ñaan rek ñaan yalla la ba ñëk bo wolof xam ñu ñaané yalla na la yalla may li ñu wax xamu ñu ko ñaan yalla rek la ci jittal ki ma doon jangal dafa ne sew sew bi tollu ni ci bo gennon sa keur tay fatte alquran gogu ñu le bindal muy sa musulay ngene he fatte na sama alquran ji xara ma dem diiw doga dem bes ni ki kero ko haram na ci yow ndax tek nga ko place suñu borom fofu la tollu a lol motax lu jara jara baye xel la yalla nu yalla suñu borom dimbali bu ñu bañu burlé ay étape a lol rek te yi yalla suñu borom dimbalé ñu bañu am dégg waaw dégg lu am solo la lool nak suñu borom mo koy may ak dégg waaw waaw faaw nga am fo jaar ba jibril limu wax lu ama ama am solo la moy ñuy bayyi xel manam nit dina wax waye dégg mo gëna neex wax waye kay dégg nak da fay fekk mu mëna tollu fa dit ka di waxe alhaj ñi ko xam ñepp xam nañ ni bokku ni ci ñi mag ñi jité yoonu tasawuf est ce xam ngeen ni ñun wa tasawuf ñeneen ñi dañu ne ñun dañu genn ci diine loolu lañ wax ni ñun ay hérétique lañ c'est comme ça qu'ils nous appellent ils disent que nous sommes des hérétiques pourquoi waaw ñu ne li tax moy dañu bayyi manam sunna muy salaful salih ñi woy asarof salé fañu téggone sen tank ñu né ñun dañu bayyi loolu manam dañuy sof ci diiné ñu né ñun dañuy sof manam dañuy yok motax alhaj dang ko ray dang ko fa lam ko faaté lan la wala rayen bu metti té li nga laaj ni genre wax ju mel ni mom la daan wax da fam fu mu tollone fa sunu borom dang ko wax bu xale bu nekké xal waaw ñu daal di koy ray ñu bari ci ay soufiyanke ci histoire dañ leena ray ndax neenen dañu genn ci diini waye lu ndul baye xel moy tradition wu l'islam deug tasawuf la waaw tradition wu l'islam deug tasawuf la ñu xol sahaba yi niñ doon dundé ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam dañu xol sahaba yi ku ci ne na nga doon dundé ak yonnati sallallahu alayhi wasallam sayyidna abubakar lool kenn mënu ko wéel bi mu génné aduna ñu war ko woro dafa ne len bu ngeen démé ba tim fi ñu denc rasulullah bu ubé ko ngeen xamné ma ak mom and nañu loolu kenn mënu ko wéel lu am la lolu ban xéetu xam xam la lolu sharia lolu sharia lolu mu do ko layal ci sharia ak yeneen kon nañu bayyi xel bu baax di baña def lu nuy jami waye ñu top yoon wi étape par étape harami mashhari mizabi wa rukni حجري خبلتي وحار خرائي كل عبد العزيز عبدك هذا هاميا ناصرا على الأهداء صبتها لجهل ألك يوسف صبتها دفناك ألك إلهي سيد المرسلين هادي البرايا لرد الله والد الزهائي باسم إلهي يا ملوائي بلا منائي ولا انتهاء باسم إلهي يا ملوائي بلا منائي ولا انتهاء
bi khair al mura bi khadr ma qalbi bi liqtida hamdan li rabbi khair al mura bi khadr ma qalbi bi liqtida lahu syukuri binaku furi wa huwa nasiri minhu fida ya zal jamali ya zal jalali ya khaira wa ya khaira wali ya khaira wali ya khaira wali safiluha ya zal jamali ya zal jalali ya zal jamali lakal syukuri lakal syukuri lakal syukuri bila tidak.